waaw mais Aliou respecté naa la Aliou c'est-à-dire pourtant lii artistes yi di dund ñun nii lii moo mos a am ci Sénégal ah parce que musique gu mbalax day ubbi tànk di tëj bopp quoi musique gu mbalax day tëj tànk di ubbi bopp parce que presque mbalax maan yëpp am doomu biira la ngeen baal ma ci waxin ji quoi bu waxin ñaawee nag ay jëfin lay reflété bu leerul rek du leer est-ce que yaa ngi comprendre musique la boo xam ne day ubbi tànk di tëj bopp ñoom mënuñu ànd ak kuy xalaat quoi moo tax foo ñu boycotter les patriotes ndax foofu affaire bopp la du affaire tànk ñoom kuy tas sa sëba la ñuy wax ñoom sa bi ku ko moom ñoom na bagage yi dugg la ñuy wax quoi bu bagage yi duggatul sëba yi tasatul xam nga li ma la mu doon science ak patriotisme ak Sénégal dem ci kanam ñoom du leen arrangé quoi boo xoolee depuis la idéologie Sonko jóg ba léegi fo bi wàññeeku na infidèles yi wàññeeku na tëb di dal yi wàññeeku na budul Marème Faye daal Marème Faye rek a des ci ndaw rabin yeeg fecc yeeg yooyu quoi te moom voilà quoi xam nga li ma la wax daa faible caractère léegi loolu kese la quoi peuple bi mbalaxmaan yi mosuñoo ànd ak ñoom intérêt lañ amoon ci poosu gaa yi di leen way di leen nelawal di leen woo ci boîte yi di leen dëpp di leen dippi naan leen ay fans yi nangam sangam yooyu quoi dama bëgg samay fans bëgguñu kenn parce que fans yi ñoom ñooy peuple bi ñoom ñooy patriotes yi ñoo nekk ci lépp amul fu ñu leen soutenir quoi mbalax musique la boo xam ne voilà quoi mënul ànd ak kuy xeex dëgg quoi moo tax boo xoolee ñun ñi nga xam ne ñooñu kii maanaam musique gu dëgg bi rap bi moo ko mos a yor voilà ñi nga xam ne tey ñooy artistes yi nga xam ne tey ñoom la Sonko jox loxo mooy ñi nga xam ne nekkuñ ci réew mi ay ñoom Alpha Blondy ñoom Tiken Jah Fakoly voilà quoi xam nga ñoom Bob Marley ñooñu lay souligner quoi mais roi mbalax bi xam nga apporté luñ dara ay descendance am apporté luñ dara xam nga ay Pape Diouf a fi nekk ay sàqami seeñu am na solo xam nga ay Baye Ginaar la ñuy way Youssou Ndour a fi nekk xam nga womat mbaam bi Wally Seck a fi nekk mbay seen xam nga yooyu du mënu yooyu voilà quoi ñooñu buñ ñëwoon tamit dañ ñuy déranger quoi sa ndey ko liggéey sa baay ko liggéey ci lan nekk quoi xam nga avenir Sénégal taxul mais seen biir leen kippe quoi. non ñun rey na woo quoi dama reetaan bay bëgg a dee rek billaahi wallaahi damay ree ba ki ma dëndal mu may xool sax